mbokku jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi ñëwaat tey ci altine bi gannaaw bu nu sante subhaanahu wa taala moom allahu malikul mulku an nuuru samawaati wal ard di yàlla mi nga xam ne aji kawe bi yàlla ci borom dogal bi borom asamaan ak suuf waaye ñu ngi julli ci yonentam bu tedd bi démb ak tey di muhammadu rasulullahi ibnu abdallah ak aminatu waaye di delluwaat di julliwaat ci yonent boobu ci benn jëmm di seydina limaamullahi alayhi salaatu wassalaam fii ci Afrique sowu jant. mbokku jullit yi mbokku sénégalais auditeur ak auditrice su rajo Jàmmalaay AM New York ñu ngi émettre fii ci New York City fii ci biir WPAT 930 AM ci studio bi nga xam ne moom la ñu dippee studio Mamadou Diop la maire yal na yàlla yokk ay leeram. mbokku jullit mbokku sénégalais xanaa xamuleen ne Limaamu Laay wooteem bi woote sunu borom subhaanahu wa taala la Baay Laay la yàlla tànn muy Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu la yàlla dogal ci Baay Laay. julliti gëm leen yàlla julliti gëm leen Baay Laay julliti gëm leen Seydi te xam ne yàlla dogal na dogalam ci Maadi yoog Isaa ba pare téere yee ko waxoon Maadi yu du ñëw te àndul ak Isaa Maadi yu ñëw na ànd nag Isaa Maadi yu woote na ci 1883 xam ngeen ne ñu ngi waajal xew-xew bu rëy bi xam ngeen ne appelu Baay Laay kañ la le 21 ak le 22 février 2023 fan lay amee ca Ndakaaru fan lay amee ci réew bu ñu naan Sénégal fan lañ koy ubbee ca xabru yonent Yàlla Isaa alayhi salaam mi àdduna yëpp di wër bëgg a xam kan mooy yonent Yàlla Isaa ndax ñëw na wala ñëwul Seydina Isaa ñëw na dëggal na baayam xabroom ba mu tëdd mu ngi ci Cambérène foofu nag la ñuy ubbee ba su appelu Seydina Limaamu ci le 21 février 2023 incha allah bu nu fa jugee ci ngoon bi fan la ñuy dem ci leeru Seydina Limaamu alayhi salaam fa mu làqu woon ci ngor junni at foofu nag ca xuntu boobu fa la ñuy defee ñaareelu fan bi ci fa la ñuy defee ñaareelu événement bi ci de premier jour bi bu ñu paree ci guddi gi ñëpp ñibbiwaat ci kër yi delluwaat diggante Yoof Cambérène ak Ndakaaru ba sa ëllëg sa ci suba gi nag wax bi rëy bi nga xam ne borom jàmmalaay ki yàlla tànn yónni ko moo ko waxoon ne aajiboo daa'iyallahi yaa maxcharal insi wal jinni inni rasulu ilaykum woote boobu Baay Laay woote woon deuxième jour appel di le 22 février mooy yor bi nga xam ne fa la Baay Laay taxawoon yuuxoom bu rëy ba woo nit ak jinne ci woote bi ko yàlla yónni fa lañ koy màggalee buñ fa jugee nag ba ci ngoon bi ba nit ñi delluwaat ci kër yi julli tisbaar ñu delluwaat ca xabru rasulullahi ca suuf si tedd soosu ca urum boobu nga xam ne nag mooy urum bu sell bi ñu invité fa jullitu yàlla yi invité fa këru diine yi invité fa képp kuy wuyoo ashhadu an laa ilaha illallah ngeen ñëw ñu xamal leen yonenteb Seydina Limaamu dama ne Seydina Limaamu téere yi weddiwuñu ko Seydina Limaamu hadis yi firi alquran weddiwuñu ko Seydina Limaamu ndogalu yàlla la yàlla nag mooy dogalam te dogalu yàlla jullit da koy nangu nañ leen nangu ndogal bi gëm yàlla gëm Baay Laay xam ne Baay Laay mooy Muhammadu Rasulullah yonent Yàlla Isaa ku koy seet mu ngi nii kii mooy yonent Yàlla Isaa benn photo la bàyyi ci àdduna photo baa ngi nii Seydina Isaa ngi nii roowul xudsee ngi nii kii mooy roowul karimu kii mooy roowul mutifu kii mooy roowulaay Isaa alayhi salaam kii mooy bàyyi Chérif Abdoulaye Thiaw Laye kii mooy bàyyi maam Ibou Séni Thiaw Laye kii mooy bàyyi Chérif Ousseynou Laye Thiaw Laye kii mooy bàyyi maam Mamadou Laye Séni Laye kii mooy bàyyi maam Adama Laye Séni kii mooy ki nga xam ne nag mooy Seydina Isaa jullitu yàlla yi kii mooy maamu sang yi fi nekk tey ji ñoom ñi fi des ñëpp kii ay seen maam dama ne kii nag moo dëggaloon Baay Laay toog ci xilaafa Baay Laay ñeent fukki at yi nga xam ne moom la téere yi waxoon gannaaw bi baayam demee kii moo taxawoon fii ci Caaroy Géej ne ku bëgg a gis yonent Yàlla Isaa maa ngi nii dindi kaala bi nit ñi gis bopp bi karaw bi wàcc ba ci ginnaaw waaye simi gaa yi wane loxo yi ñuy gis daaj bi muy xees di ñuul di weex tàll di ñuul di weex tàll di ñuul yonent Yàlla Isaa ngi nii kii ma ne kuy seet yonent Yàlla Isaa ngi nii kuy seet baayam di Muhammadu Rasulullah boo ñëwee ci xabru ba ca Yoof ñu wan la ko mooy limaamul Mahdi alayhi salaam jullitu yàlla yi woote Baay Laay bi gantu wóoru ci woote Baay Laay bi ku ko weddi alku woote Baay Laay bi woote bu jugee ci boromam la yàlla mi nga xam ne alquran moo ko moom yàlla mi nga xam ne moo moom addunaam bi yàlla bi nga xam ne moo moom jaami moo yónni Seydina Limaamu def ko gën gi yónni Baay Laay woote gën gi woote Baay Laay mooy Muhammad mooy Rasulullah mooy nabi bi mooy yonent bi mooy lépp Seydina Limaamu bu duloon moom yàlla du bind dara moo weexoon démb moo ñuul tey aji boo daaya laay du ku nekk koy wax ala rawatina nga teg ci yaa maxcharal insi wal jinni mbokk yi julliti xoolaat leen wax bi déggaat leen wax bi te xam ne yàlla dogal na dogalam Seydina Limaamu mooy Muhammadu Rasulullah fii la ñuy tàmbalee tey sunu émission laata ñuy ñëw ak yéen ci émission bu tar la ñuy def tey jii